الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دارار له يا الله يا الله يا الله سلم صلاه لن فيها على سلم على المصطفى يا الله يا الله شيخ الحاج مالك رضي الله عنه دغنا جي سما باي ني واخ نكو نيكو يالا دي مسناكو بني نيار يون نكارو نك تلا بوك نيكو بما نيوي dama lissi xaar gis ni leer gi sori na te li ma bëggee liggéey ci ndakaaru nag il faut leer gi jege mu mën ko liggéey mën ko poñe naa fa yàlla de mu jegeñal ma leer gi ma liggéey fala ma fa liggéey mu xeex ak comme ni ngeen ko waxee pour nag yeneen ak yeneen ba yooyu yëpp jóge fa ni gër gi Abdourahmane Diop radiallahu anhu ni bàyyam nettali na ko ni ko bés bi mag ñi jëkkee dajeeg Alhaji Malick ci kër góor gi gan mbeng ba ñuy dem ñu ni ah gan de waay ganam gi du fi am benn talibé ma dégg naa daxaale téléphone ni ba jógee ci géej gi sedd bi dal li bëgg rek xanaa ba tool daxaale dee ni waaye ba mu ñëwee ba toog am na ci góor goo xam ni moom ba mu ko siinee rek la génn pôle pôle bi commencé fëgg ci loxoom pour di ko wan ni lii moom mooy suñu aada mooy suñu baax ba mu ñëw ba nuyoo ba yegsi ci moom def ca coppati yóbbaale fa mu toog ni ko kii de seen waajee ñu ko waaye ba mu commencé wax ak ñun ba waaj a sori kenn ku ne fa nga toog nga gas suul fa sa pôle te gisatoo ko ba léegi mu ñëw wëlërënteeg waa Ndakaaru comme ni ngeen ko waxee ba ñuy bëgg a joteeg tubaab bi te xam na ni tubaab bi joteeg ñoom wóorul ci nit ku ñuul ku amul lu dul jaasi ak yat te moom mu amee kanu te hésité wul tuur ko ci seen kaw mu ni kon nañ jël beneen arme bu gën efficace yat wala jaasi te moo di ñaan mu ne lu ñu bëggati ci ñoom rek nañu utiliser ñaan te bàyyi fi yat ak kënu ak yat ak jaasi wala muq doom yooyu nga xam ne moo doon fëtal yu guddi ni leen du am njariñ ndax ñoo ngi benn arme boo xam ni fuñ ko tuur rek ña fa taxawoon ñëpp jeex ñu topp ko ci loolu moo tax seen bis ba mu daj ca lu nekk nee nañ gis nañ ko keroog mu dox ak tànkam buntu zawiye ba bu buntu pale ba te solul dàll te yëgu ko ngir bañ rek bal tàkk
ba yàlla defal ko ca ndam, defal ko ca sutura, ñu jéggi fa ñu waroon yem, jox leen turu Medina au lieu Tilien. Waaw, ñu tudde ko Medina ba léegi. Ñu wëlërante ak ñoom, wëlëre wut dëgër a dëgër. الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دارار له يا الله يا الله يا الله صل صلاة لن فيها على سلم على